maram aduna yow noo la pasey lu ma juróom ñaari pasey nabi Allah nore ne soo doon jigéen dootul tasey sa wor yu roy lande la pasey Jalale mam dam alarba je ci an sase pase ma dok na aduna am jaraba de damal dalala mami ben war nga ma am wam sase delo no war je an sase daru norayne la khayal wala mami ben delo no war je an sase mandan sun khole yo potangana madam ci wam sase mandam Cheikh Ibra dam ci tam sase daru norayne la khayal wala Musa gane Cheikh Modou Numbe an sase mandam tarbiya gal ka tardana borom sikora Modou Numbe an sase mandam tarbiya gal ka tardanay yalla awlen murid ndax Bamba jarno ko la ilala tarbiyoro gale musay bar ma janam ya lenganay urbi yalla jegal no ndax nu jamula Cheikh Modou ñak barapanay yalla ya nabi Allah ya rasulullah Cheikh ba mané dina je tol bele mo ñay Cheikh Modou ñak barapanay borom daru norayne bila khiyanu yemla sagane bo xalame ba nga xiyas yor yor wa Cheikh Modou ne jaas yalla bismillah yor mon waye ba mane aduna do tola kalas batang no geso aduna kalas batang geso adnay sur jalale la madarula Cheikh Bamane bajoba mo sewe damen ko khalamul sak du ko sen asgara